xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Yérim Seck di akub mercenaire de la plume bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu yu doy waar daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom lañ daan boom ci réewu Sénégal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te ñooñee di daan jàmmarloog ñoom. te kii di Cheikh Yérim Seck daal dina ciy tudd turu Antoine Félix Diome di ancien ministre de l'intérieur bu réewu Sénégal. si li ni mel buñ sukkandikoo ci Cheikh Yérim Seck ne ñi nga xam ne ñoom ñoo wàccoon di doon jàmmaarloog président Macky Sall te mu sababoon ñu daal di leen di boom ne ñooñee ñu boomoon ñoo ngi koy jiiñ force de défense et de sécurité yu daal di nekk ci réewu Sénégal maanaam takk der yi waaye ne en réalité takk der yi laalewuñ taqiwuñ woon ci mbir yooyee. ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport balistique yi daal dina ñuy wane que ne ñi nga xam ne ñoom lañ daan boom ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi du ay balu force de défense et de sécurité yi waaye yeneen bal yu li bàyyeekoo ci yeneen arme la te ne lu leer ba am moom mooy que ne bal yooyee fu ñu daal di bàyyeekoo du lenn lu dut benn appareil buñ dippee drone ne ci ay drone lañ daan tiiree ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàmmaaloog régime président Macky Sall nee nag li ni mel moom moo war a sabab régime bu bees bi war a daal di oolu kii di Antoine Félix Diome nekkoon fi ancien ministre de l'intérieur ci régime président Macky Sall ne kookee buñ ko ooloo ba noppi daal di koy déglu ne buñ ko auditionné ba noppi nañ daal di jël rapport d'audition bi daal di koy publier ci réseaux sociaux yi bu ko defee Sénégalais yi daal di xam réellement ñu doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. kii di Cheikh Yérim Seck ne buñ amalee li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne buñ amalee li ni mel famille victime yi dinañ daal di xam ñu boomoon seeni mag seeni rakk wala seen frère yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon benn famille te ne loolee tamit dina daal di won bu baax a baax yoonu réewu Sénégal ak askanu réewu Sénégal ku doon commandité ak ku doon boom askanu réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.